بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ñi nga xam ni umpul kenn ci suñu bés yi ñu nekk muy bés yi nga xam ni dafa tolloo ak fukki fan yu mujj yi ci weeru koor te mu nekk fukki fan yi nga xam ni nag mooy fukki guddi yi gën ci at wi. mbokk mi xamal ni bu weeru koor di jib da ngay gis ni julli ñu bari dañuy am an nashaat, julli ñu bari dañuy am cawarte ci di dem ci jàkka yi, ci di naafila, ci di am sax bëgg gu ñuy am bëgg dimbalante seen biir. wante malheureusement bu koor gi di ruus, bu koor gi di dem benn da ngay gis ni ñu bare dañ ci jaare ànd ak tayal. boo gisee yenn ci jigéen ñi ñoom bu ñu gisee mbaax rek dafay mel na foofu la ñuy woree. ñoom bu ñu amee fukki fan ci koor ci weer wi, wala ñu am ci fukki fan ak juróom wala sax semaine, da ngay gis ni ñu ci bare wala bokk ñenn ci ñoom fa la ñuy jaara sax daal di wori. nga gis ñoo xam ne bu weeru koor wi demee ba dugg une semaine 2 semaines ci ngay gis ni ñoom bàyyi nañu sax dem jàkka, bàyyi nañu sax dem ci jataayu alquran, moo xam fi ñuy jànge tafsir, moo xam fi ñuy dégloo ay waxtaan yu am njëriñ, moo xam jëf yu baax yoo xam ni dañ ci waroon a gën a sawar. mbokk mi lépp loo xam ne ñi ngi koy séentu rek jege na, te lépp loo xam ni ñi ngi ci rek dana mësa ruus. te loolu jullit bi daf cee war a jànge dundu doomu aadama bi mooy lan. wa ma anta illa al ayyaam, nit ki yow doo ludul ay bés yamurru bika yoo xam ni dafay ñëw di la war, ay bis yoo xam ne day ñëw di dal sa kaw, nga xam ne bis boo wàcc rek yaa ngi gën a jege sak jeexit, yaa ngi jege sak bàmmeel. kon gaawaay bii nga xam ne weeru koor wi gaaw na ko loolu, ñun ñëpp dañ cee war a jànge ci suñu dund, xam ni naka noonee ñu ngi ñu doon séntu ni diw de jabaram day waaja wasin, diw de xale ba doom ja juddu na, doom ja màgg na, doom ja jàng na, doom ja ma ngay xëy, doom ja suba lañ koy takkal jabar, doom ja kii mooy taawam, doom ja nangam, doom ja nekk léegi kilifa, nekk mag, nga xam ni du des ludul la ca des mooy lu jeex. ndax lépp loo xam ne àgg na ca kaw rek dana masa wàcc ci suuf. te loolu li koy wane mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa amoon gëléem goo xam ni gëléem gu gaawoon la, gëléem gu gaaw nga xam ni ku mu mësa rawanteel raw na la. ba benn bés kenn ku jóge ci baadiya bi indi gëléemam mu raw gëléemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ju doy waar ji ni lépp loo xam ni mës naa àgg ci kaw rek dana wàcc ci suuf. lépp lu àgg kaw dana wàcc ci suuf, lépp lu tàmbali rek dana jeex. moo tax al ulu maanaam aju ca kaw, yëkkatiku, loolu sifa adhaatiya la, maanaam màndarga suñu boroom subhaanahu wa taala, melokaanu yàlla la woo xam ni du dañ di nekk ak moom. nga xam ni moom yàlla subhaanahu wa taala du dañ di nekk ci kaw, maanaam du dañ di nekk di aju ci kaw, maanaam di tiim lépp ak ñëpp subhaanahu wa taala. kon mbokk mi xamal ni bis yi ñu toll du bisu bàyyeeku ak bàyyi, wante bis la yoo xam ni bisu gën a góorgóorlu la. faqad kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, kaana yajtahidu, daan na góorgóorlu, daan na gën a góorgóorlu ci fukki fan yu mujj yi, akthar min ghayriha, lu ëpp lu mu daan góorgóorlu ci yeneen yu dul fukki fan yu mujj yi.
te xamal ni nag wa huwa ijtihaad góorgóorlu la boo xam ni shaamilun dafa ndar képp li jamii anwaai al ibadat lépp loo xam ni xeetu jaamu yàlla la jullit bi war na cee góorgóorlu rawatina nag yi nga xam ni moom la ko yàlla yombalal rawatina yi ko yàlla yombalal mu koy def mu yomb ci moom mu koy def wa muxtalafun at taqarrubaat ak jëf yi nga xam ne dañ koy jegeloo yàlla te mu wuute loolu nag te bare waaw min as-salaati bokk na ci di walhamdulillah di gën a góorgóorlu ci julli gën a góorgóorlu ci julli bi ci njëkk mooy julli farata ci góor mu defee ko jàkka ja julli farata walhamdulillah matal farata yi matal li nga xam ne moom mooy arkaani matal yi nga xam ne mooy waajibaat yi te loolu suñu mbokk mi Ahmed Seck xafidahullah dana ci ñëw ci dars yi nga xam ne ma ngi koy jàngale ci al Akhdari kon bokk na ci jëf yi nga xam ne war nañ cee gën a góorgóorlu muy as-salaa kon bu ñu ne julli bi ci njëkk mooy julli farata warul yem ci farata gi dong bokk na ci it walhamdulillah yi ñu war a gën a góorgóorlu muy naafila yi muy taraawix yi nga xam ne ñu ngi koy def walillahi alhamdu ci jàkka yi bokk na ci tamit wa qiraatul quran jàng al quran gën koo taral ci bis yi nga xam ne ñu ngi ko nekk mooy bis yu mujj yi wa sadaqa ak saraxe nag walhamdulillah bokk na ci li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon naa yéwén ku yéwén la woon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku yéwén la woon ndax koo xam ni loo am bokk kaak sa ay saxaaba loo am bokk kaak sa ay mbokk loo am yow sax bàyyi sa bopp sax faf jox ko sa ay mbokk moo la daan gënal te moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaani bu koor daan ñëw ci la daan gën a tabe moo daan gën a tabe que li nga xam ni mooy ngelaw loo xam ni ngelaw lu dévastateur la maanaam ngelaw loo xam ni du bàyyi dara lu mu ñëw yóbbu moom tabeem noonu la meloon ci weeru koor kon wa sadaqa te bu ñuy wax tamit sarax mbokk mi xamal ne sarax moom bi ci gën mooy sarax bi ngay njëkk jox sa ay jegeñaale maanaam ndimbal bi ngay njëkk ndimbali sa ay jegeñaale ci sa waa kër ndax loolu li muy indi dafay indi ñaar dafay teggi li nga xam ni mooy akub xol wala añaan wala bañ wala am lenn loo xam ni nit ki mën na ko sentir envers toi ci lu dul nag lu baax ba pare danga ci am li nga xam ne moom mooy tuyaabay saraxe donc danga ciy am tuyaabay jokk mbokk ba pare danga ciy am tuyaabay saraxe kon di saraxe war xam alhamdulillah lu baax a baax la wante saraxe boobu nag mbokk mi waxuñu ko ci ni nga xam ne moom lañ koy defee tey ba mu nekk yan woo xam ni yàlla subhaanahu wa taala tegu ko kenn mooy li ñuy tudde suukaru koor nit ki li mu mën ci lu baax na ko def wante bu mu togg boppam lenn loo xam ni mënu ko kenn waxu la ni demal lebi nga def lu baax kenn waxu la ni demal tayle sa baat pour mën a toggal sa ay goro suukaru ko amee ndogu koor wala jox leen suukaru koor alhamdulillah nit lépp lu mu mën ci lu baax na ko def wante nag bum ci def lu baax moom bala ci lu metti ak lu bon naree toppare dootul lu baax wala bokk du lu baax ci yow kon alhamdulillah bu ñu jël li nga xam ni dafa nekkoon jaamu yàlla ñu jël ko léegi nag def ko puukare ba léegi moom dafay mel na ku joxul sa ay goro suukaru koor dafay mel na yow sa diine dafa wàññeeku wala dafay mel na yow sa weeru koor baaxul te ndekete mbir mi nag féetewul foofu bokk na it ci sarax alhamdulillah mooy ku mën a góorgóorlu ci dimbali nit ñi jullit ñi nga xam ni xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw ci ñuy mën a alhamdulillah am lu ñuy ndogoo di leen dimbali ci wàllu woowu donte alhamdulillah saa yoo toggee
am benn bool lu mu ndaw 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 boo xam ne mën nga koo jox alhamdulillah ki nga dendal wala sa mbokk jullit boo dendal nga xam ni xel que ni kii tey ji amul lu mu dogoo nga def ko nga def ko te yàlla subhanahu wa taala rek tax loolu it walhamdulillah akub tuyaaba gu ma lay ci nekk te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis bu wër mu ni képp koo xam ne ndogul na ku woor nee na dana am tuyaabay ka nga xam ni moom la dogal te loolu nag du wàññi ci moom lenn alhamdulillah gis nga bu ñuy wax ci wàllu tabe ci bokk ci tibbal ñam xam naa ni ñi nga xam ni ñoo nekk ci kuréel gi kenn du ni loolu guléet ndax kenn ku ci nekk boo gisul loolu ci sa ay wayjur gis nga ko ci sa ay maam nga xam ne bu ñu daan yàq añ dañu daan am bool yoo xam ne dañ ko daan yóbbul ay nit waaw mu nekk ay nit ñoo xam ne nag bañ fa jógee sax bool yooyu da daan dem ca kër ga allahu akbar nga xam ni une période de 30 ans wala de 35 ans wala de 20 ans nga yóbbu bool bés bu yàlla sàkk ci kër loolu alhamdulillah lu ñu gis la te loolu it alhamdulillah wa tut'imu taam ngeen di layal nit ñi wa tusalluuna bil layli ngeen di julli guddi wa naasu niyaam te fekk nit ñaa ngi nelaw afshu salaam ngeen di tasaare nuyoo di layal nit ñi ñuy lekk di julli guddi tadxuluuna aljannata ngeen di dugg ci aljanna ci buntu bu leen soob kon nekk nañu ci weer woo xam ne weeru dimbalante la sarax ci ñam ci alal ci wax ju baax ci gàgganti ci jàngale loolu yëpp dafa bokk ci sarax ba pare tamit ci li nga xam ne moom mooy taqarrubaat yi bokk na ci az-zikr di tudd yàlla subhanahu wa taala di tudd yàlla lu bare wadhkuru llaha dhikran kathira tudd leen yàlla subhanahu wa taala ci lu bare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuxyi laylahu bil qiyaami wal qiraati alquran wa dhikr wante nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan dundal guddi yu mujj yi waaw dafa daan dundal guddi yu mujj yi te bu ñuy wax dundal guddi yi mooy dundal guddi gi yépp te nam ko daan defe nag mooy bil qiyaami ci taxawal julli wa al qiraatu al quraan ak jàng al quraan maanaam jàng ko ci julli gi wala sax jàng ko ci lu dul julli gi maanaam nit ki mën nay taxaw di jàng al quraan di julli wala mu toog di jàng al quraan wala muy zikr muy tudd yàlla subhanahu wa taala ci anam nag yi nga xam ni moom la sharia indi te bu ñu nee nag zikr mbokk zikr du loo xam ne nit moo ko fent ni di leen ko defee nii zikr du li nga xam ne ay nit ñoo ko wutal lim déedéet du lu nit fent ni la na ngeen di wax lu mel nii waaw dafa mel na ku toog ni moom mi ngi wird jawharatul kamal kooku dañ lay laaj ndax jawharatul kamal bi ngay wird moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko ca ba muy dund bu fekkee ni la réponse elle est négative bu fekkee ni la réponse elle est négative da ngay xam ni kon kenn du jaamoo yàlla ak jawharatul kamal bu fekkee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul woon salaatul faatixi loolu kenn du ko tudde yàlla subhanahu wa taala ak ku la ko mën a jox ak ci kooku mën a dégge ak ci kooku mën a gise ndax kat dëgg-dëgg mbir mi ad-diin min qibalillah ad-diin min qibalillah diine moom ci yàlla subhanahu wa taala la jóge yonent bi alayhi salaatu wasalaam jottali ko wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo jottali te nag bu fekkee ni ci yàlla la jóge mët na bu fekkee ni yonent bi jottali na lu mët kon lu mët jóge ci yàlla lu mët jottalee koo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam
loolu kenn du fi xaar ma sàmba wala ma demba mu ñuy yokkal, ndax lu mët moom kenn du ci yokk lenn. barakallahu fiikum. te zikr boobu nag, tudd yàlla boobu, dafay nekk bi qalbihi, ci xolam la koy tudde moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay tudde yàlla, wa bi lisaanihi ak ci làmminam, wa jawaarixihi ak ci ay cëram. ndax tudd yàlla kat xamal ni ñetti ñii ñoo koy def, mooy xol bi day tudd yàlla, làmmin bi tudd yàlla, ba pare tam cër yi di tudd yàlla. ndax bu fekkee ni làmmin maanaam tudd yàlla du rek ngay nekk fa di koccal ay per di yëg di sa tuñ di mbëppi déedéet, wante fekk yaa ngay taxaw ca kanamu télé ba di seetaan, wala yaa ngi lire journal, wala yaa nga ca biir grand place ba, wala yaa nga ca nawetaan ya, wala yaa nga ca dam yeeya te sa kurus naan yaa ngi wérd. déedéet, loolu du wérd. loolu moom leneen la ludul wérd, loolu leneen la ludul tudd yàlla. loolu moom na nga ko catégoriser leneen ba mu des tudd yàlla, ndax tudd yàlla xol a koy def njëkk ci xol. maanaam benn baat boo wax yow, jeexitalu baat bi, li maanaa baat bi di tekki, dafay njëkk fees sa xol, njëkk am njëriñ sa xol. moo tax jullit bi bu nee allahu akbar, yëkkati ay loxoomam féete penku, tàllal ay loxoom ni allahu akbar, tàmbale julleem, foofu allahu akbar gi li muy tekki mooy amul lenn lu màgg fi mu toll nii, amul lenn luy màgg, amul lenn loo xam ne moom moo ëpp solo ci moom lu dul ni yàlla subhaanahu wa taala. léppam inni wajjahtu wajhiya lillah, maa ngi féetale sama kanam di janoog yàlla subhaanahu wa taala kese. kon wa dhikr bi qalbihi wa lisaanihi wa jawaarihi ak ay cëram. waaw, te loolu nag li tax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daan dundal guddi gi igtinaaman li sharafi haadihi layaali, ngir mën a am li nga xam ni mooy li yàlla dëxëñ ci lu baax, li yàlla def ci tedd nga ci li nga xam ne moo nekk ci guddi yi. wa talaban akit di wut laylatul qadr, li nga xam ne moom mooy laylatul qadr. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu wér dafa ni laylatul qadr de guddi la goo xam ni bu ñëwee malaaka yépp ay wàcc ak jibril alayhi salaatu wasalaam. maanaam malaaka yi ñoom ñooy wàcc, te malaaka yi danañu ëppe doj yi nekk ci kaw suuf. maanaam xeer yu ndaw, waa asa yi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf, xeer yu ndaw yi doj yu ndaw yi, malaaka yi bu ñuy wàcc ci guddi laylatul qadr te dinañu ci nekk ci kaw suuf xatta matla'il fajr, ba keroog fajar di xar. kon ñoom malaaka yi ñooy ëpp li nga xam ne mooy doj yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. allahu akbar. tey ji mbokk mi, ku demoon, képp ko xool ci sa buntu kër wala nga xool ci sa koñ, xeer ya ca nekk rek nañuy toll, yow munoo koo compter. waaw, bu fekkee ni xeer yi nekk loodo yépp munoo koo compter, jëlal xeeru loodo ak xeeru sundoone munoo koo compter, jëlal xeeru sundoone wala goxu mbaaj wala yu demee noonu munoo koo compter. te loolu yaa ngi ci nekk ci benn côté. waxuma la xeer yi nekk ci Sénégal yépp, waxuma la xeer yi nekk diggante Mauritanie ak Sénégal, waxuma la xeeru àddina yépp. donc malaaka yi ñooy ëpp xeer yi nekk ci kaw suuf bu ñu wàccee ci li nga xam ne mooy laylatul qadr. kon wa talaban li laylatil qadr, di wut di sàkku daje ak li nga xam ne mooy laylatul qadr. suñu yaay Aïchata radiyallahu anha dafa ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahid fi ramadan ma la yajtahid fi gayri. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na góorgóorlu ci weeru koor lu mu daawul góorgóorlu ci yeneen weer. wa fi al-ashar al-awaaxir minhu ma la yajtahid fi gayri. te daan na góorgóorlu nag ci fukki fan yu mujj yi lu mu daawul góorgóorlu ci weeru koor. xadis bi rawaahu imam muslim. ci beneen xadis ba tey ci suñu yaa Aïchata radiyallahu anha mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al-ashra shadda mi'zarah wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah
te xadis bi imam Buxaari ak imam Muslim ñoom ñoo ko bokk solo suñu yaay Aïchata radiyallahu anha nee na bu fukki fan yu mujj yi duggee bu teroo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shadda mizara dafa daan takkaat malaanam waaw dafa daan takkaat malaanam al izar mooy genre sër la boo xam ne malaan bu alhamdulillah góor ñi di làmboo ngir mën cee nëbbe li nga xam ne moom mooy seen awra moo tax da ngay gis léeg-léeg alhamdulillah ñi vraiment comprendre li am solo li ñuy tudde satratul awra nëbb sa awra da ngay gis alhamdulillah bu ñuy julli bu ñu solee pantalon nga xam ni pantalon bi dafay wone seen ni leen yàlla binde bu boobaa dañuy wut akub malaan lal ka ci kaw ñoom góor ñi lu mel na sër lay doon mën koo jullee ngir mu mën leen a nëbbal seen awra kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan gën a dëgëral malaanam daf ko daan takk ba mu dëgër loolu nag takk ba mu dëgër yonent bi boroom xam-xam yi dañ ko tekkee ñaar benn bi da daan tekki ni moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul séq ak ay jabaram bu fukki fan yu mujj yi teroo beneen wax bu ci boroom xam-xam yi rahimahumullah wax mooy loolu li muy tekki mooy dafa daan góorgóorlu bu baax a baax dafa daan gën a yokk góorgóorloom waaw dafa daan gën a yokk góorgóorloom kon xadis bi ba pare lim ci daan teg mooy wa ahya laylahu mu daan dundal nag ay guddeem maanaam fukki guddi yu mujj yi wa ayqada ahlahu mu daan tamit yee ay waa këram ngir ñu mën a am ci njëriñ yi nekk ci fukki guddi yu mujj yi yee leen ci ñu ciy naafila yee leen ci ñu ciy jàng alquran yee leen ci ñu ciy ñaan yàlla subhanahu wa taala suñu beneen xadis qultu suñu yaa Aïchata radiyallahu anhu dafa wax ya rasulallah yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam araayta in alimtu ayu laylatin laylatul qadr yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aïchata mooy laajte donc xadis bi dafa am solo torop ci liñ ci mën a jëriñoo xëy na dinañ ko def succinctement ndax waxtu bi mais li ci am solo dafa te gën cee doy waar mooy déglul kii di yaay Aïcha moo yox laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah yow ndawal yàlla li araayta in alimtu ayu laylatul qadr yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan nga may digal bés bu ma xamee ni guddi gii mooy guddi laylatul qadr maa aqulu fiha lan lay wax déglul de lan lay wax kon fii daf lay li mu lay njëkk indil tegal la ko mooy diine amuloo sañ-sañ rek commencé tell rek ni damm na maanaam amuloo sañ-sañ rek defal rek ma def maanaam lii mi ngi nii rek defal wala lii laa sentir dama koy def déedéet wala lii laa bëgg def dama koy def wala lii la ñëpp di def dama koy def déedéet wante il faut nga am ci ndigalu yàlla ak yonentam xam nga tey ji amul kenn ku mënoon a gën a toog nas ay baat di ko ni moom la koy jaamoo yàlla déedéet wante suñu yaay Aïcha dafa ne maa aqulu fiha ana lan laay wax bu ma gisee ni kat tey bu ma xamee ni guddi tey jii mooy guddi laylatul qadar ana lu may wax kon diine kenn amul ci sañ-sañ di ci def benn jaamu ludul ni yàlla ak yonentam dañ la cee jox ndigal qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko quuli yow na nga wax yow Aïcha allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni xadis bii nag imaam at-Tirmizi rahimahullah moo ko indi ba pare mu ni xasanun saxiix kon jullit bi lan lay wax bu xamee ni lii mooy laylatul qadri benn
dafay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni maanaam mu nekk ñaan gu muy ñaan allahumma yow yàlla innaka nekk nga yow yàlla afuwun aji baale aji jéggale tuhibbul afwa te ku bëgg di baale ka jéggale nga fa'fu anni baal ma jéggal ma kon baat yi la jullit bi di wax baat yi la jullit bi di ñaane yàlla laylatul qadr nag du ay dañuy toog naan xasbunallah wa ni'mal wakil 1000 fois wala na ngeen di jàng lixlaas 2000 fois wala na ngeen di def nangam 4000 fois loolu wala na ngeen di tusngalu wala na ngeen di xool li nga xam ne mooy asamaan si ndax di ngeen ci gis ki nga xam ne mooy Fatima muy fóot yooyu yëpp ay xuraafaat la yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne dañ koo fent maanaam amul lenn loo xam ne yow jullit bi sañ nga ko ay baat nga koy wax te it wax ji nag bu mu nekk ci ay lim ndax fii boo gisee xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni ko xuuli waxal maanaam wax ko ni ko na nga wax nangami yoon baat bi waxu ko na ngay wax ci bërëb place sàngam baat yi déedéet dafa ni ko na nga wax maanaam ubbil na ko waxal jarta kurus jarto nangam sàngam yow li ngay def rek mooy concentré wu ci li ngay wax xam li ngay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni wa anha jële nañ tam ci suñu yaay aïchata radiallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam da ni yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na taxarraw laylat al qadr na ngeen góorgóorlu ci sàkku wala ci wut laylatul qadr fil witri ci fan yu tool min al ashr al awaaxiri min ramadan na ngeen góorgóorlu di wut laylatul qadri ci bis yu tool yi nga xam ne moo nekk ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor xadis bii nag imam Buxaari rahimahullah moo ko indi kon lii li muy tekki mooy nit ñi da ngay gis am na ay kuréel yoo xam ne ñoom dañoo am seen maanaam seen nu mu tudd sax seen laylatul qadri moom ñoom am nañ ko ba pare laataa mën nañ la wax tey jii ñoom mën nañ la wax laylatul qadri déwén kañ la ban bis lay doon allahu akbar mën nañ la wax ñoom déwén laylatul qadri ban bis lay doon wala am na ci ay kuréel yoo xam ne ñu ngi Sénégal ñoom bu weer wi teroo dañ naan la laylatul qadri bis sàngam la waaw bis sàngam la dëgg la laylatul qadr am na ay mandarga yoo xam ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko ngir xëy na bu ko jaam bi gisee xam ni lii laylatul qadr la woon te loolu nag teewul même bu fekkee ni xam nga ni démb wala tey jii mooy laylatul qadr wala démb doon laylatul qadr li des ci weer wi da nga cee war a gën a góorgóorlu da nga cee war a gën a takkaat sa maanaam li nga xam ne serrer la ceinture da nga war a gën a góorgóorlu retrousser les bretelles da nga war a gën a góorgóorlu war alhamdulillah donc mbir mi ñi ngi nekk ci ay guddi yoo xam ne yu limu la bu ci dem dootul dellu si waat ñi ngi nekk ci weer woo xam ni amul lu koy wuuti amul lenn loo xam ne moo koy wuutu amul benn weer boo xam ne mooy wuutu weeru koor te weer wi nag dafa mel na mi ngi dem dafa wen na weer wi mi ngi dem yoonam comme ni nga xam ni noonu la ko ibn rajab rahimahullahu tabaraka wa taala waxe mu ni wa amma shahru ramadan fa min ayna lakum minhu xalaf mu ni weeru koor moom fan ngeen di jële lu koy wuutu fan ngeen di jële rek lu koy wuutu kon ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala ci guddi yi nga xam ne ñi ngi ci nekk ci fan yu mujj yi nga xam ne ñi ngi ci nekk mu nekk ay fan yu ñuy yombale ñu gën cee góorgóorlu di dundal suñu ay guddi te nag bañ a bàyyi benn opportunité lu dul na danañ ko jël ngir mën cee amee yërmande yàlla subhanahu wa taala ci loo xam ne nag moom la yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallama gaaral ci ñun tëral ci ñun ndax al ibaada moom jaamu yàlla il faut mu am ñaar ñii il faut mu am al ixlaas maanaam nga am ci ndigalu sa borom subhanahu wa taala te di ko def ngir sa borom ñaareel ba mooy il faut nga
topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy almutaabaa mooy nga defe ko ni ko sa yonent sallallahu alayhi wa sallam defe woon xadiisu abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu wala athar bu abdullah ibn mas'ud dafa ne ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufiitum nee na roy leen te bu leen sos ndax kat jox nañ leen lu doy sëkk ak barke wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain yal nañu yàlla nangul leen yal nañu yàlla nangul leen yal nañu yàlla jéggal leen yàlla na bu weeru koor wi ruus ci ñun ludul ni yàlla subhanahu wa taala daf ñuy jéggal yal nañu yàlla jéggal suñu ay wayjur yal nañu yàlla jéggal suñu ay maam yal nañu yàlla jéggal suñu ay maamaat yal nañu yàlla jéggalal suñu ay wayjur yal nañu yàlla subhanahu wa taala sàmmal ñim ñu fi deseel wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain